Xibar bu mag dikatina lu ko dalé 25 mars ba 9 avril spécial marché Ramadan te Semic SA marché d'intérêt national bu Diam Niadio yexi len ñew len jënd ci gaw ñew len approvisionné wu en fruits et légumes frais waaw ci ay ñeek yo xamni mëno ko am fenn yeen ñi yor restaurant yeen ñi jaay marché ay légumes yu frais yop nga Semic SA fruits yu frais yop nga Semic SA bu len ko kenn netali profito len ci offre yu exceptionnel bu marché bu Ramadan ci walu soblé pomme terre fruits ak légumes lepp fa le gëna yombé koru jam korité jam ci marché d'intérêt national bu Diam Niadio marché d'intérêt national dal sen momel sama aduna def li ngay def ba pare wërbeutu wat fo tourner diko dam ñu meñay ba mu xamé ni suma andé ci kiy fajj mu fajj ndey ñay mu wër ci loxom na jaaré ba tax mu diko dam ba wu yeggé koko mom waron na xamni lool bu ko ndey ñay déggé duko neex ñu meñay xana dafa dof ñu meñay dafa jëme wax lool ndey ñay ma nga né wax na koko ku ne yag na dégg ni ku sa wujju ji selam do sét mënon nako banak bako ci li na rew xamene li ko ci fek mu baye mak sama dom doyatul mu nan ko waron na la baye nga mel ni nga mel di dof di soli sagar ak di lolou won nako dundu ku soté gu nak lu nek xaj na ja na baye lolou xel ne mom mi nga xamne dañuy jid xawma lu ay gaf la dam bu ko na la ko wax nak mer nu me bu defé lolou def na lu ñaaw ndax nu me mo tok ak man nima li may def ginaaw yalla man ak yow ak yaay ndey ndjay kenn du ci jot kon dume bu doone di wax ndey ndjay nan ko ay mala fajj ak mala yob fun la fajj def na lo xamanteni kenn sant ko ko te def na lu ñaaw li nak mer bu ko ma sax nga ci nekk di wax ndax bo ci waxe ñeexan da nga faral sa doom man di seen jëkkeer dina ko dijeenti ba mu leer nañ am nga ni bañ bëgg sedd motax waxuma ko dara mom ne mako gëna mëna fekk ci biir ndey wax ko la makoy wax yaxu ko mbele ma ngi bu mu la jafé kum la ja fek man bu soobe yalla dina ko regle ba mu leer nañ ndax numbe yabuma yab bo xamanteni wax ak man limi wax ak man fi geena di wax lenen te nak histoire bi dafa tel nak mo fi ñew ci biir wër koor gi bëgg ma ray ak ay wax sax numbe dañ ko sonné ba numbe dañ ko sonné ko bi sonné numbe deureum mako sonné deureum man waaw li duma ko ci geene muk deureum man la mako bet fi ma bet deureum muy wax ak mom nan ko li nga faj gi nga ko faj wara ko wona faj donc arme nga ko wara def fo waxe neko mala faj mon deureum gaay waw sa kere ngi tasta deureum mo deureum amna jom mo cim deureum amna jom deureum mo ñak jom bama done deureum la ñak deureum mo ñak jom deug deureum fen mo tax fen mo taxon bama done seynu fasé ñewati na ci bir kër gi di fen ma dina ko lijeenti mais dama bëgg yow bo teudé nga dal sa yoon bu mu nekk ci lepp man dina lijeenti lepp ama ma lijeenti ko dal dina ko lijeenti sama doom ji bëgg mo mu delwaat fa mu nekk wallahi du ca delu dina ko lijeenti dina ko lijeenti way man rek man na de ëpp na def de wallahi deug la xam nañ ko bu mu ca ag mom koy wax deug yalla xam nañ man nga ko ndax sa doom ni mel waye deureum mo meuna fenn deureum mo ñak jom deureum xamul naane bu commencé jour commencé fenn waye ma ak yow la di nga genn kër gi mo kër gi di nga ko genn xamna suma la genné té di nga xaru wala nga daano té ay yété mais deureum yow di nga genn kër gi ah man na xawma fan la jëm man dara ma yaakaano won fi ma duggu mo gëna noy fa ma joggé waye fi ma duggu ni bo moytul man dila exploser madame diop waaw señ bi
xam nga bo gisé thiès ba fi ci ay fruit yi mais ay yombul dé wa mais xam nga jarna ko ndax bu baax mom lo ci def rek jarna ko do perte limu deugere tax ma bëgg ko wa 5 kilo da mi wa 5 allergie allergie sen tri mom normal la wa normal la parce que tamit lu bess tax lañuy jaay ha légui ngeen ko dag légui lay ñew légui lay accé ñu ko bayyi mu tok ci stock mën na yaq ak yoyu motax légui rek bu ñewé rek dañuy commencer nek ci SAD yi am ngeen morom té wa mu ngi non aha acha o dala du tout tam mën nañ ko conserver correctement du yaq du def dara man tri bi moma indi won waye ni ma gisé soble bi mom xamna dama ci laalale waaw gis nga bo baye fruit yi da ngay ñew ci légume yi soble pomme ak ñom ndeysal ñu koy jaay à des prix aussi très abordable ah par rapport ak marché bi bu ne jox ma ci saaku waaw bu ne saaku ngay jaay waaw même kaani gi jox ma saaku waaw mu ngi ni frais mais tak mom itam ndeysal bu nek man nga ci am jox la ñaari cajou wala waaw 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 mu ngi non yu bes bu ne saaku bu ne saaku bu ne saaku ngay jaay tam baax na waaw ngay jëlale ci tomate bi concombre bekk yoy yow la la lepp bu ne sa ko bu ne sa ngi non ngi non ngi sa xala ba ko ci wala wa nañ ma wacce sa wa ñu lay wacce sa ko ñu lay xam entre temps abdoukar mo la koy wacce dañ may wo allo aji bu décourager dañ may lay may way yow tabi man fi tol ni ñom ñoo top ci dañ may may wala may ñu ba man ma ngi tollu ci après mariage la nek ni ma ngi dugg way ci courage way dinañ mala may e wacce wacce ma sa abdou karim ñoo leen ngeen japp ngeen wacce ngeen wacce bu nek sa ko wacce ay wa tam ta parti ay wa boy ne deugal nek sa ko wala andi andi ma jappale la indi indi nga dem indi bele acca indi bele andi andi jalu ngeen di ñew indi benen ok boy merci yow yow la xal wa lan la dekk na la lo xew xade go sama ko dama ya wo wa wa lan la lan gamay wowe lo may wowe xama li ma lay wo xawma ko xama ya go na tay li ma lay wowe eh xola arrêtel sa wax ak man ni ngay wax deugal li ma la wax na do ma dimbali xam dem bu ma la bay bayal deug na yakane deugum na wa top fi di ma garal na ay ñu soxora fi nek ay xore li nga waxe da nga yakane bis bi ale wa leg lan la yow lo bëgg pour ya bis bi do ak wa fu ma merde wa yow nga la mu lutta yow say ra rus na ya eh xola xola xam nga lan la gis nga yow wax ak yow day bëgg jot no a deglu li ma la wax yow wax ak yow day bëgg jot no deglu li ma la wax ak yow day bëgg jot man duma sam morom sa su ne ma dekkal lol sa nop maytuma da dimbali ma nga maytuma ma meuna bay do xamal na maytuma yow xamol li ma la topal fele nga ma maytum yow kam nga topal way yow yow lay waxal dama la lijeent ne yow boy xamu man lan mo taxé won man laccé wo ma man ku dama lay laccé sa titété kat way yow titété parce que yow yow yalla da def dag ma laccé wul waye bis bo lacc won samay jaloore man lima def ci rew mi yow boba ding ma moy ma bugu ma xam sa jaloore xama yeen jaloore la xam sama jaloore tepp sa yow setan nga yow ko wax setan ya setan yow ah la yow la xam ya def ñep bama len ko defé la bay wax waay wa sa wax waay o jay o dé bu ma la tonto rek nga xamné waay waay abdou rasha la tonto wa sa ba di na lu mo na wara sa sa asim sira bay ye asim Soxna Jara mu Cheikh Hirim Numban ma ngi lay wax Soxna Jara mu Cheikh Hirim Numban ma ngi lay wax Soxna Jara mu Cheikh Hirim Numban ma ngi lay wax ma ngi gel la na ba de li mu no le dina dina mu ne bila buñ ko jappo won ni to jeex ci rew mi
Woy! Waaw man mo za mané Daniel mama fi di souf mais man mais man kaw la jappé non say dama suspense ti no billard go man dama woy non na avec ay mystère le billard Yo sama soxla du yek ci kaw fi la la soxla nga yone ñu may ye ma ngi nelaw xale bi sax titel na ma way man sa nelaw man lan mo sama yott te man ma la wo wala kan mo la wo xale la wo wala ma te kilifa la wo nga nan da waron nal fekko ma ki numbe len numbir la la bëgge yal numbe lan mo tax yow nga dem di wax ay nday nday ay ya ko fajj ak ay ma yobbu sa yaay fuñ ko fajje ay ma yobbu sa yaay sama garaba la fajj pour lan la eh man ma ko wax pour lan nga bu bañé dégg lool daf may respecté néwon nako li nalo ci man bu ngoyé té mo ko yé han dama may jam may ma salam mom jék la may jék muy sey may sey té kenn duma téré sey nak kuma wax luma téré añ mat wax la lula téré réel lool moy sa xalat waw han yow waxandé won won fi ngane lool sa gemiñ du ci mo sa genn han han sama gemiñ mo ci genné mom mo tax li tax sama gemiñ genn ci bo batay mi may pousse fi la mëna yëm li nga def nak téggo ko fenn xamu fi nga mëna yëm xam nga fi nga déparé li nga def tegoko fen len beug na la ko yegal nak gis nga nday yaay mi dama beug nga jox ko cieur ndax man ak mom dembele won ba dara doonu dara bu yalla inde natou ci mom nga def ci li nga ci def te yalla tax woro won tok di wax ak mom nan ko ay mako ca def te newon na la fi bis bu degge sa deureuma nga ci yef yi dina ko nakari nako nakari man xoluma lu ko nakari lu ko neex yow ya koy xol yow ba nga xamé na ba dara du dara loy takki yow ba dara du dara la won nga beug ko nop ko lutax yemo ci mom xam nga lan la alon moy sax tay kéro mom tangalé sama xol mo la ko xé lutax réagir ro ni parce que da ngay gënalé ak di do ñaari jaban nak xol ken duko ma dëng lima def gënal la man gënalé lima def gënal la nga nekk di def dina la xamal ñaar tankami sama kaw ma ngi ci kaw te dina la xamal ben xola man goor bu responsable la la tegon te may tak lool la la waxo da nga gis goor bu ñaka fayda yow li nga nekk man dama ñaka fayda man né amo ben la ci la waxe deug rek ngeen ñu wax ñaari jaban xel moko yor bop ah kon man awma xel awma xel awma xel nan la la def ba nga ñew ci biir kër gi xam nga la la bëgge dama bëgg nga may ko jamm kër gi nak ay ciow man monuma atam ciow ciow nek ci ciow ba indi la fi continue wacc ay ciow di ma leen ma ngir yalla ak yonent bi fofu la yam ba nga xamé ni gor bu responsable da am lo fi wut bul ma yengala bo ma joxataane bu ma xaxataaye di nga genn kër gi de comment rang ngeen trop ta ñak kala bu ngeen ñew ci kër gu am fi frigidaire am climatiseur rek dara do tulen ta nga ba xata ngeen façon bi da xam do delu jabarat ba waron na sa ka dagal rek nga seet ba xam Ah, ajaro ko bitta. Wa da melni yow la gis tay ci waji. Wa ni la de, parel chaay be nga sal wañu tuti. Xawa jangal ko ne. Ay, man na rew ko waro. Lo ay ba ko. Nga sa delu ma. Du ca delu. Da ma ne 24 ni ci rew mi kay len bu mag baangi di. Bu rew rew mi kay. Ku ba. Yow lo waxa. Ci ci la xamo ci la. Lu la bindu tay ha ka fi war ma fi dug dede di ngeen di and ak nit yor sen faxu diko jam ca gannaaw muy bënd par nank nank di bënd par nank nank bo waji xeyni club de ngeen ñew ci dejeum jëndal ko nak dem fuuri ko armée li fexé nu ngeen doone ay jawra deureub deureub ya mala ben dem reey la jale la deureub nga fi jaxass fexé ba jaxass bi nday ñay ak nubé après li mess dem sa yoon ndé ak xajak mo ci bit kër fi mel ni ñimé wu ñoo sax sori ndax dañuy rawé bayyi bi fi ñu rayanté ah kon yow kon yow bint yow kon da nga wax wax jaay kon yow da nga ko wax bint ah wax nga wax jëm yow kon nga wax bint yow no tafa ma ngi ñew ci yow dé man ki lay waxal ma ko ko wax ah waw luy taal dëkk jartat bayyi bayyi lé dama koy nodd mu jëm ci kaw wa yow lan lan waxon wax ji wax ñuko won ba sul ko lan mo fi jëru sulli ay wax da mo sulli bopam def sulli bopam yow ya ko sulli rythme bi ci kër gi la xol mané na ko jolli rek wa lool la def man di nga def non la kilifa di def lan mo la xir rek ci kilifa gu toll yow nga mëna fenn
yow dara ko won sama keur gi di tak ni yow ya ko ta ci keur beug tol ni yow mo waron am ñaari jabar nga jappale len di len boole ñuy waxtaan nek ben nga jaxase len ba mu jaxaso nga tok sa keur xawma nga tok ci mbedd mi nang wo ñew ci biir keur gi deureum ya ñak ciom yeen seen aduna ni la rek da ngeen di nek ak nit yor seen semign di gor rek du ko yek ba xey ni keur ngay jitu ci armée le di joy ci fekk du deug yow do ru sax ba kay bay ma nang ko way fen kat ken du ko wer nga na ma nak pour la ma ko nak way sama rythme dama ko wañi nga am ay rythme bi ngay wax mi ngoy fen noko fen noko da ko fen nak bu ba nga ko fen la nga fi wut legi legi nañ dog ba pare dog fo dog ha fo dog fi fi ci deug gi xana na man ngay saf yarani ha us dafa ko wax us geet nan ke ah c'est du ko bi genn ñewat da bo musul dal ge nan keur gi dafa kan nga wax genn nan keur yow lay waxal dara bu day man tay sa ñaar yi masoir yi duñ tassé ah ma ok genn nan ci biti genn nan bay mo ma genn tag dem ci ko mu melni geewul mëna ci xew genn nan nga nan ma di yu ko yu ko ko dama sama mag ma yu genn nan sa ñaar yi kanam yi ñu rok ay fantaisie dama bay Ay, tak punya apa? Wah, sama lah, sama lah. Ay, kok, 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 kok,